kon forcément moom il faut que ma wax ci man kii di Cheikh Omar Diagne wax ci mu wax. tirailleurs yooyu Sénégalais yi ba dañoo xamul ñooy ñan moo tax ñu leen di bëgg di leen bëggee. tirailleurs yi mooy ñi àndoon ak tubaab bi. di xeex mag ñi. di dóor Sénégalais yi. di xeex ak villageois yi. di rey sëriñ yi. di rey sëriñ daara yi. di attaquer résistants yi. ñii ñooy les tirailleurs. maanaam ils sont des traîtres. man les tirailleurs bëggeewuma leen Cheikh Bamba. te man ce ne sont pas des héros. ñoo ne nekk ay héros français bi. ce ne sont pas nos héros à tout à fait. di nga dans tous les pays. un traître kenn du ko màggal. alhamdulilah. man wax ji de man jàkkaarloo ba ma ko déggee man wallaahi damaa tudd yàlla damaa tiit de moom nag voilà ku ñu naw la woon ku ñu naw koo xamante ne si état esprit bu mu yoroon esprit intellectuel bi nga xam ne moom la yoroon état bu kawe bu nga xamante ne si yoroon na ko léegi boo déggee genre nit yooyu di wax yooyu rek yow forcément nag bu fekkee yow voilà da ngay tiit forcément mais ñi nga xamante ne si ay tirailleurs sénégalais lañ. c'est pas les Sénégalais donc ñoo fa nekkoon amoon ay Guinéen ay Gabonais façon voilà Afrique façon bu nekkee nga ci woon léegi ñooñu nga xamante ni dañoo demoon guerre yi mooy les tirailleurs sénégalais nga leen sont des traîtres ñi nga xamante ne si dañoo dem ñu ci seen teeyaayu bakkan ñi nga xamante ne si dañ leen yóbbu ci forcer leen am na ñoo xam ne sax des nañ fa seen bakkan des fa yow nga taxaw ni sont des traîtres. et même sax bu fekkoon ni ñoom dañoo demoon seen taayu bakkan ñu laaj seen ak yelleef yow waroo leen wax que ni sont des traîtres ay jaamu France dañ mérité wuñ sax ku leen sargal loolu maanaam lu ci gën a nekk danger mooy que ni bu jàppee ni que ni moom ñooñu rek la saaga maanaam dafa nax boppam parce que ñooñu ba ñuy dem dañ fee bàyyi ay famille maanaam famille boobu ñi nga xamante ne si moom lañ boomoon fee sa Caaroy 44 ñooñu ñëpp seeni maam ay traître lañ maanaam da nga leen a saaga ba saaga waale seen famille te waxtu garaaw la wax waxtu garaaw moom mu toogee sax analyser que ni moom ñii demuñu woon sax maanaam seen teeyaayu bakkan moom loolu sax bu ko xalaatoon waaw war na bañ a wax ji ñii demuñu seen teeyaayu bakkan dañ leen a forcer yóbbu leen. tooguñu jékki-jékki rek ñu ne guerre am na ku ne ne taalal sama loxo ne maay dem amu ca dañ leen a noot jël leen yóbbu leen ñëw laaj seen àq ak yelleef parce que ñoo xeex woon français yi boom leen baadoo la ñeneen nga ko waroon a wax mooy les français ñi nga xam noo boom suñuy maam mais nga taxaw loo xamante ni sax man du ma jaaxal le 1er décembre Sénégalais yëpp naqarlu ko son excellence Bassirou Diomaye Faye sargal leen son premier ministre ak gouvernement bi ñëpp ak sénégalais yëpp sargal leen yow nga bàyyi ba toolu passé 28 jours nga daggee ci làng ñëw fer ñun sont des traîtres loo waxoo ko woon sa tàng-tàng ba dëpp boobu léegi loo waxoo ko woon nga bàyyi ba tey ñëw fii ñu bëgg a rey tamit ana wax yoo xamante ni si nag donc respecté nañ ko trop nag parce que dañ koy déglu lu mu bon sax dañ ko déglu dañu am yeneen njëriñ bu ñu jëlee ci moom mais nag bu waxee loo xam ne tegu ko fenn tegu ko fenn parce que lii jàpp nañu nekkul jumte parce que dafa wax avec assurance waxee ko noo xamante ne ngëm-ngëmam carrément loolu la wax boo nee soo dee traître nag moo bu mu utiliser moo doy waar kon nag lii kenn mënu koo rafetal moom mu génnoon sax mënu koo rafetal wax dëgg yàlla dafa daanu carrément da ngaa daanu de dañ ko wax wallahi da ngaa daanu Cheikh Omar da ngaa daanu ba nërmeelu daanu nga trop wax dëgg yàlla daanu nga kon nag il faut que ñuy xool ñuy communiquer ñu xool tamit situation bi fu ñu ko war a waxee ak lu ñu war a wax ak fu ñu ko war a waxee ak lu mu mënti demee ñi nga xamante ne ay victimes lañ seen i njaboot ay victimes lañ ci mbir yi nga xool ko ci ñoom mais boo ñëwee taxaw ñu leen seen i maam ay traître nañ loolu maanaam dinaa gëstu sax ba sama maam bokk ci woon man bu ci bokkee di nga am problème de seex parce que sëñ bi di nga am problème waaw baax na il faut que ñu jéem a xoolaat ñuy communiquer aussi Sénégal ñun amuñu benn habitude bi di waxtaan di waxee yenn yi wala di traité ay yenn personnalité wala yenn kilifa yoo xamante ne si dañoo xeex ngir réew mi wax dëgg yàlla nag il faut que ñuy rafetal kàddu yi ak intellectuel bi nga doon kilifa gi nga doon war ngaa mën a waxee ñeneen lu dul nii wax dëgg yàlla nag très sincèrement bon gars yi xam naa ne nag
fii laay di set ak yéen ci vidéo tey bi je pense que nag waxtaan leen fii lépp loo xamante ni si lu ñuy amee njëriñ la loolu kàddu ko rafetee nga xam ne ci ndimbalu suñu borom la bu dënkee rek ñu xam ne mat doomu aadama la donc mais wax ji yëpp dina wax rek ngir mën a defar war a wax ngir mën a dimbali surtout la jeunesse sénégalaise parce que ñun voilà en tant que ñun jeunesse bi nañuy waxal jeunesse bi daal lañuy àndal daal